asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu dikkaat ak yéen ci njëriñu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene leen indil benn secret boo xam ne même secret li ñuy wax xeex la maanaam secret baatin la ci wàllu xeex tey bu fekkoon ne da nga bëgg a dugal nit kaso secret bii may joxe lu ci gaaw la lool sax ngir toroxal nit waaye nag pas-pas bi ak suñu yéene dëgg nekkut joxe ko ngir nit di ko def waaye nag ngànnaay lay doon ngir nit ki bala ñu ciy gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw di ñu topp boo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacté benn ci ñaari numéro yi rek incha allah dinañ la defal listixaar bu leer nañ mbokk yi bëgg a dugg ci groupe bu whatsapp bi nag groupe bi tamit disponible laat na képp ku ci bëgg a dugg rek boo ñu contacté rek incha allah dinañ la wax sart yin ciy dugale mbokk yi secret bi leen indil tey mooy benn baatu talsam bii la waaye nag boo xoolee baat bi ci biir ñu ngi dugal ci biir miim gi mu zillu warale ko juróom ñaari baat yu am solo yi nga xam ne lu ko man ci kaaraange amut secret bi nag comme am na ci secret li may wax toujours rek am na ci secret yoo xam ne yu ne leeral la ba lépp leer am na ci yoo xam ne ñi ko tax a jóg mooy gëstukat yi am na ci yoo xam ne nag boroom xam-xam yi dëgg ñoom lañ koy jox waaye baat bii koo xam ne da nga bëgg a toroxal sam noon ci ku la tooñ nag lu ci gaaw la boo bindee baat bi yaatal miim gi dugal ci biir musillu yaatal miim ak musillu gi def ci turu ka nga bëgg a toroxal ak turu waajuram wu jigéen wërale ko juróom-ñaari baat yi muy kastahu yaxlesu faxaka la mun sakaalun jamahum mag la nun kalaw nga dugal ko ci biir